أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax xam naa dafa am audio boo xam ne benn waaye moom moo ko benn salafiste wala wahabiste ci Gambie ku ñu Abu Muqbil audio bu am solo lool am solo gi nag li tax ma wax ko mooy dama caa gis maanaam waxu ku gëm li muy wax donte bokkuñu sax li ñu gëm waaye ku gëm li muy wax la te maanaam di ko défendre in xaqan wa in baatilan maanaam sax ca itam te trichewul te manhaj ba mu aw itam maanaam wàcc ko ma nga ca rek maanaam lu manti am bu nekkee tashaddud bu nekkee taxarrur bu nekkee maanaam takfiir bu nekkee manhaj bu wér lu manti doon moom daf caa nekk te foowu ca làqar ci wu ca àdduna maanaam te lépp daal xawma ko moom waaye ci wax ji laa comprendre loolu man mafhum boobu laa ci am dama am ci ni muy waxee itam ma jàngee ci ne ñi muy waxal ak ñi muy dal seen kaw ñooñu ay tappalekat lañ ay wërkatu àdduna lañ ci li nga xam ne moom la ñuy jëf maanaam liñ tuddee diine ak liñ tuddee manhaj bu wér maanaam àdduna lañ cay sàkku dégg nga ñu xam leen ndax boo gisee bu ñuy défendre seen kilifa sax dañuy wax ne kilifa gi ñëpp xam nañ ko ñëpp ko naw ñëpp maanaam duñu wax dara lu kii lu dul wàllu àdduna la ñuy wax maanaam xame siiw am dayo nekk docteur maanaam yooyu la ñuy wax mos ñu dut baaraam ci manhaj bu leer wala constant ci li ngay def maanaam nga xam ne amoo di wiiri wax ji day leer doo masla doo nangam doo wax lu dul noona maanaam yooyu yëpp ñoom waxuñu ci wàllu woowu toujours rek bu ñuy défendre kilifa gi mooy ciwte gi mbiru àdduna la ñépp xam la mbiru àdduna la nga nekk docteur mbiru àdduna la dégg nga ngay tukki fu ne mbiru àdduna la yooyu yëpp taxul sa manhaj leer yooyu yëpp nit mën na ko am ci tappale te ni ma jàngatee wax ji mooy ci tappale moom la loola amee te kooku nekkul sax Sénégal waaye loola mu wax noonu man mi nekk ci réew mi xam naa ne loola mooy lii dëgg maanaam ñi muy jaamaar lool ak di wax ak ñoom ci tappale lañu nekk koo ci gis xam nga sëriñ boo xam ne daa wax dara moom faatuwul feebarul dara jotu ko ay taalibeem génn ci bitti di weranteeki nit naan leen lii la ci amaana lii la ci jublu amaana lii la ci amaana te moom mu nekk fi waaw duñ ko dékk micro yi moom mu wax sëriñ bi moom mu wax lim jublu ci wax ji ñu ne li tax mu tëskee sëñ Touba daf ko def ngir lii morke bi dégg naa muy wax lu mel noonu dañ ko def ngir lii waaw mais jàpp naa ne daal nañ ci demee sago te xam lii te sëriñ bi nekk fi moom nga xam ne boo demee ci këram nga laaj ko lan moo tax nga wax ko dana ko wax mais lan moo tax kon nit takk diis ko ba du ko laaj li mu wax fu mu ko teg waaye yow yaay génn yow di layal wax ji te moom mu nekk fi lan moo gën a nekk yàllaal nit loolu lu gën a nekk istigfaal nit ñi ak istixmaar leen istibaad leen lu ko gën a garaaw nit wax tey dund te xam ne jar feebarul dara jotu ko amoo problème mu gis ko moom mu mën a def audio ñëpp jot ci ngir wax li xew ak lan moo tax mu def ko léegi deful loolu benn taalibeem boo xam ne yéen déggoowu leen ci kàddu de maanaam waxtaanu leen ngir mu wax la lim ci jublu yow yaa dem ci sa xalaati bopp ngay layal lan moo tax mu wax loolu loolu taqdiisu asxaas foofu mën a yem léegi nag lu ñu mën a taggee nit ki mooy
am na doctorat pour lan la maanaam doctorat affaire u yàlla la wala affaire àdduna la doctorat affaire àdduna la moo xam foo ko am moo xam ci sharia wala ci tawxid wala ci philosophie wala ci lu mënti doon mbiru àdduna la doctorat mbiru àdduna la diw docteur la loolu mbiru àdduna la doxalinu àdduna la du affaire yàlla de du affaire yàlla doctorat mbiru àdduna la te doctorat mën nga ko am ràbbu ci àdduna ju bari ci biir tur woowu am ko ci te loolu kat mag ñi dañ ko daan tere sëñ Tuubaa moomu muy wax na ci masaalikul jinaan ne xam-xam bi jëriñ bokkut ak xam-xam boo xam ne dañ ci doon rëbbi àdduna wala alladi suyidati dunya bihi li xubbi jaahin wa maqaamin naabihi xam-xam nag ba ñu bëgg du xam-xam boo xam ne danga ciy rëbbee àdduna ngir bëgg daraja ak maqaama jooy taxaw te daraja yi ñuy taxaw maqaama yi ñuy taxaw ci xam-xam ba nga xam ne mën nga caa ràbbu àdduna doctorat moo ci gën a kawe ñu ne diw docteur la yokk ca sax fadilatu cheikh nga xam ne moom mooy bindub téeréem tuddee fatawa fadilatu cheikh kan moo wax ne kan moo tànn tur woowu fadilatu cheikh al oustaz al docteur Mouhamad Ahmed Lo tur woowu ku ko tànn nag ku ko créé borom téere bi léegi moom kon ma ngay ràbb ca ustaziya ga ak doctorat ga adduna ndax am na maqaam boo xam ne moom lañ ko cay jox ba taalibe yi sax doctorat diw am na doctorat te ku ko tontu dañ naan la ndax am nga doctorat wala déet nga xam ne boo ko amul yow waroo tontu léegi waxatuñ xam-xam du affaire yàlla du affaire dara lu dul taqdiis nit ki nga xam ne boo amul doctorat sa ñoo wax ci ku am doctorat diw am na doctorat adduna bi yépp xam nañ ko dem na fu nekk ñii dañ koy jox kàddu ñii di ko wax nangam dem na ci ay congrès loolu mbiru adduna la du yàlla lan la jëfal yàlla nag mooy ŋàññi nit ñu baax ñi lii mooy amaluhu saaliha mooy zammul abriya dégg nga waaye waa ji wax na lu am solo loo xam ne nit ñi dañ cee war a bàyyi xel topp ma audio bi yëpp te lii may wax ni ci arab la ko wax ma jàpp ne war naa àgg ci ñëpp mooy dafa wax ne te loolu moom mooy li am ñoom dañoo tuumaal nit yàlla ki nit yi tasawuf yi ne kilifa yi fi nekk diine ñoru leen bu diine bu ñu ŋàññee diine ñoom duñ ci wax bu ñu ŋàññee diine duñ jóg bu ñu ŋàññee diine duñ commentaire bu ñu ŋàññee diine duñ wax waaye buñ ŋàññee seeni sëriñ ñoom kilifa yi ñu daal di jóg loolu moom wahabi yépp lii la ñuy wax sëriñ si diine ñoru leen gis nga buñ fi saagaa yàlla kenn du jóg te buñ saagaa kilifa yi ñoom ñu jóg bëgg a tukkal àdduna waa ji ne même loolu mooy li am ci wahabi yu ne ndax bi ñu ŋàññee diine jooju ñuy wax noonu ñoom dajewuñ grand théâtre bi ñu saagaa yàlla te wax nañ ne dañoo saaga yàlla ci réew mi ba ñu saagaa yàlla est-ce que daje nañ grand théâtre ba ñu saaga est-ce que am nañ rassemblement bu ñu woote ne dañuy marche saaga yàlla bi ñu ngi tase place sàngam na ñëpp ñëw pour ñu marche naqarlu yàlla liñ ko wax est-ce que wahabi yu ni mos nañoo def loolu mosta am kon ñoom liñ doon reprocher nit ñi ñoom ñoo ci gën a tàbbi ndax ñoom saagan wax nañ yàlla lu ne te yëngatuwuñ mosuñoo daje bi njëkk mooy seen kilifa lañ laal daje bi njëkk ci wahabi yu yi mooy ñu laal seen kilifa ñu woote àdduna bi daje ngir ne dañoo laal seen kilifa waaye kon bañ saagaa yàlla ñoom anañu ba ñu ŋàññee diine ji anañu ba ñu caricaturé yonent bi anañu lan lañ def Macron bu mujj bi lan lañ ci def ñoom nit ñi daje nañ obélisque ñii wax nañ ñii nàngam mais ñoom ci seen jëmmi bopp ban dajaloo lañ def benn dajaloo mooy dañoo saaga seen sëriñ wala dañoo ŋàññi seen sëriñ wala dañoo laal seen sëriñ wala dañoo xas seen sëriñ
wala dañoo tuutal seen sëriñ wala dañoo bëgg a taal kërug seen sëriñ yii moo tax ñu daje kon ñoom ak ñi ñuy reproché lan moo leen wuutale lii dama bëgg ñëpp xalaat ci waa ji wax na ko mu dugguma lool neex ma wax ko ci wolof ngir ñëpp jot ci nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoo koy attaqué ci manhaj bañ bokk kenn ca ñoom lii la wax te loolu mooy li am te ñoom loolu war naa tax ñu réfléchiraat seen bopp xoolaat seeni mémoire xool ne ñoom bu fekkee dañ ne manhaj ba lañ tegu manhaju tappale la manhaji caaxaan manhaj bu bon lañ taxaw mooy manhaju sellal seen bopp taqdiis seen bopp gis nga taqdiisul ashxaas gi dana ko topp ba fu sori waaw maa la wax loolu dana ko topp ba fu sori ndax ci taqdiis googu loo jël rek mën nga leen koo delloowaat taqdiisul ashxaas ci seen fikru ñoom sëriñ bu wax dara deewul faatuwul dara jotu ko ay nit di génn di layal wax ji te mu nekk fi moom te mën a wax te dàq leen a wax ñoom ñooñu di wax ak di lay gën a dégg li ñuy wax itam gën leen koo mën a faram fàcc làmmiñ wi leer naññ te wax ko kenn laaju ko itam kenn amul droit di ko laaji yow kay da ngay xala génn di dalal nit ñi ak di leen wax ne non nañ comprendre nii nañ nangam dégg nga affaire naa fekk yooyu morke bi di def Omar Diallo jàll fële ku wax mu tontu la ndax am nga doctorat wala déet léegi boo amul doctorat yow waroo wax dégg nga ku wax mun la da ngaa jëloon sama nangam yow diw ak diw yéen ñaar nangam ak nangam jéem laa xas ngir ne da ngaa dal ci sëriñ bi waaw moom lu ko wuuteeg doonu murit wala tijaan wala xaadir dara ñu wax sa sëriñ nga mettit lu génn révolté ah te loolu kat ku ko def ñun la yow da ngay jaamu sëriñ bi ndax yow diine ñoru la gis nga ku laal sa sëriñ rek ngeen jóg nangam ak nangam nii ngeen mel ñun moom mën hëj la ñuy toog ana mën hëj xanaa léegi mën hëj bi moom dafa dugg ci biir Ahmed Lo nekk fa moom nekk mën hëj nga xam ne kuy wër mën hëj ba da ngay dem ci moom nga dugg ci moom pour am mën hëj xanaa mën hëj du yoon walu ci Ahmed Lo di wut lu dul nekkum njiit buñ ko dalee rek dal nañ ci kaw yoon wi kon kay jàpp leen loolu moo am kon ku dal ci sëriñ diw sàngam dal nga ci kaw yoon wi ku dal ci kaw sëriñ nangam dal nga ci tasawuf moo tax ñuy révolté wu dal nga ci lislaam loolu moo tax nit ñi di jóg lan moo tax ngeen di jóg buñ dalee ci Ahmed Lo loolu boo leen ko tontoo loola mooy waral lii tam jàpp leen ne loola moo waral ku dal ci kaw sëriñ sëñ Touba wala Alaaji Maalik nit ñi jóg nit ñi bëgg laa rey ndax fi mu toll nii ku dal ci kaw Ahmed Lo Omar Diallo dan la tontu te lu mu la xamal dan la ko wax lu mu xamul itam dana sos Mor Kébé lu Ahmed Lo wax dana génn layal ko même bu fekkee comprendre la Ahmed Lo wax dana ko layal nooneet la nit yi tasawuf fi seen sëriñ wax dara ñu génn layal ko te ñoom kañuy layal sax day fekk faatu na mais yow ki ngay layal dafiy nekk ki ngay layal dalaa gën a mën a xam li mu war a wax gën la koo jekku yow nga génn di ko layal te mi ngi lay dégg bi nga koy layal te waxu la dara te diisoowu leen te demoo ci moom te laajoo ko yow yaa toog sa kër def sa audio wala nga def sa interview ne lii laa comprendre wax ji daal lii lay tekki te moom mu nekk fi maanaam ñoom liñ nekke moo gën a garaaw fuuf li ñuy reproché nit ñi kon nag war nañu seetaat seen bopp bu baax lii dama dégg waxtaanu Abu Muqbil al Athari wax ji maanaam dugguma lool nga xam ne dëggu na ci fi mu ne moom kay problème bi am mooy ñii ñoo dëgguwul ñii moom ay tappalekat ay naafeq ay ñoo xam ne daara ñoru leen lu dul àdduna kese ay alqaab mufhama bil kii lam doon wax imam Ghazali ne imam Ghazali xujjatu islam ak yooyu ay caaxaan moom itam doctorat yii ay doctorat yi tappale yi caaxaan yi kese la dara nekkul ci gannaaw loolu bu fekkee mën haj bu leer nekku fa bu fekkee wax dëgg jégewu ko sax moom jégewu la wax dëgg moom bu fekkee njuuj njaaj ak i tappale bu fekkee wax loo gëmul ndax Mor Kébé commentaire bi mu def ci waxu loo mooy loo naa fekk la
li mu wax mooy loolu li mu wax gëmu ci dara dafa am lu muy mujaamala mudaahana loolu la wax nañ dégluwaat bu baax li mu wax moom lan lay tekki li muy tekki mooy waa ji li mu wax du dëgg gëmu ko amul lu leer affaire bi ni mu leeree ci seen taqdis geeg seen tappale yi nekk loolu dafa ëpp na ci ñëpp bàyyi xel ñu dégluwaat audio yi dégluwaat waxtaan yi loolu am na solo lool tabarakallah. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Assalaamu aleykum